professeur tey mu ñu indil lan mooy dund dund doomu aadama maanaam dund doomu aadama sax waaye dund ci boppam mooy lan waaw yan qualité la dund am fa tabaarakallaahu lan moo tax yàlla defar dund xam nga ñu ngi wax koor dañuy woor ci première question bi mu ànd ak moom lan mooy woor ndax lu dund mooy woor ci biir lu dund ndax nit ñi rek ay woor ndax mala yi dañuy woor ndax jamaadaat yi dañuy woor ndax jën yi ci biir géej dañuy woor mu nga mala yi ndax ñoom ñëpp dañuy woor lan mooy woor ci biir koor googu dañu bëgg a xam dund ci boppam mooy lan foofu la professeur di ñëw ak ñun tey insha allahu taala nga xam ne ñëpp a ngi scotché di ko xaar kon professeur tabarakallahu loolu la ñuy tàmbalee yow rek koor gi nga xamante ne bii ne yàlla sant nañu ko ñu koy def ñun ñi koy def ndax am na ñuñ ko bokkal ci mala yi am na ñu ko bokkal ci jamaadaat yi bu fekkente ne bi ni ñoo ko bokk ak ñoom lan mooy importance su dund professeur Madiama alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil xalqi sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'u daa wa radiallahu an cheikh tijani wa man lana ilayhi washilun kashifal umami barakallahu maa ngi nuyuwaat ñëpp di nuyu la xalif général di Tijaan Serigne Babacar Sy Mansour waaye di nuyu bu baax njabootuk Seydi Hadji Malick gépp ba gari ni jaar nag nuyu sama ñetti sëriñ ki ci jëkk maa ngi nuyu bu baax oustaz Souleymane Ba sama sëriñ la sama xarit la sama soppe la di nuyu Ahmed Sarr sama sëriñ la sama xarit la sama soppe la moom tamit bu baax a baax a baax di nuyu waaye également sëriñ Mansour Sarr Louga di nuyu nag sama xarit sama soppe sama lépp imam Moussa Niang ak imam yi nekk Tivaouane yëpp maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp di leen ziar bu baax a baax moom imam Moussa sama confident la sama xarit la on partage pratiquement tout barakallahu di amaat bi ko comme ni ñu ko waxee bokk ak yéen jotaay bi di nuyu bu baax nag Serigne Ngagne ci ni mu duggee moom déjà daf ma taal ba pare daf ma alimenté ak ñi mu ko àndal ñëpp macha allah abiyaat yi ñu fi indi tubaarkàlla yàlla na yàlla defal leen tawféex ak wér gu yaram ak fan wu gudd bi jaahi sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam Haj Malick ñu ngi wax le vivant dund mooy li nga xam ni ci la yàlla manifesté boppam yàllaa ngi feeñale boppam ci dund dunduk mbindaafun yépp muy nit muy rab muy gàncax parce que yàlla ci boppam mooy ki ñu war a njëkk a jéem a xam googu dafay dellu ci li mu indi pas ci jëmmi boppam ci li ñuy xamee yàlla lu ñu xamee yàlla ci jëmmi boppam ji waaye ñi ngi xamee yàlla ci li mu bind moo tax Spinoza bi ñu ko laajee ni ko ndax gëm nga yàlla daf ni gëm naa ni yàlla daal c'est la nature benn philosophe la moom daf ni daal Dieu daal c'est la nature mooy alam bi environnement bi garab yi gàncax gi asamaan si suuf si nee na loolu mooy yàlla ndax nee na bu yàlla dee wax ak ñun du wax ak ñun ci jàkka yi wala ci église yi waaye dafay wax ak ñun ci li mu bind ndax fa nga mën a jàngate yàlla mooy kan ci ngay gisee sagesse am ci ngay gisee mbaaxam ci ngay gisee màggam ci ngay gisee teddangam ci ngay gisee melokaan yi nga xam ne yépp mi ngi koy feeñal ci biir création bi mu bind moo tax yàlla xëy bind luy dund xam nga ñun nit ñoo mujj ci liy dund waaye dundu nit dafa am tàmbalikaay dafa am fu ko yàlla tàmbalee ca ba ñuy nekk ay arwaax xam nga yàllaa ngi wax ni ma yéen naka ngeen mën a weddee ki nga xamante ni si moo leen jox dund ginnaaw gi na ngeen dee kayfa takfuruuna billaahi wa kuntum amwaatan fa ahyaakum summa yumiitukum summa yuhyikum summa ilayhi turjaun ndax nit dafay dund ñetti dund dee ñetti dee moom la yàlla di wan foofu naka ngeen di weddee ki nga xamante ni si moo leen jox dund ginnaaw bi nga fekkee ngeen dee ko gan dee la nekkul dekki gi yowmal xiyaam mooy première étape bu dund gi nga xam ne nit ki mi ngi ko nekk ci ndiggal way juróom mooy ba muy nekk spermatozoïde fa ahyaakum mu rey leen astaghfirullah su ma yumitukum su ma yuhyikum su ma ilayhi turja'un mu dekkal leen mu rey leen ci biiru yaayam maanaam biir wallax njaan bi duggee ci biiru way jur wi yàlla daf koy décomposé mooy sperme bi dafay dee décomposé wu maanaam seey nekk ay ADN ay information génétique yàlla dekkal ko fa def ko mu dundaat mu nekk liir mu juddul ko après nag su ma ilayhi turja'un nag boobu du ak dee vrai dee ndax boobu ak ñibbi la mooy dee gi ngay mujjee dee ñu dugal ci bàmmeel suul
moo tax ñetti étapes yooyu la nit di dund moo tax nit ci biir ñetti étapes yi ci dundam yu jiitu yooyu ci ngay gisee ngay xam loo xamuloon mooy tax nga mën a gént loo xamante ni si amagul ba noppi nga gis ko ci ni nga ko géntee mu amee noonu parce que da nga koo xam ci dund gi jiitu sa judd ci àddina waaye dund googu dund ruux la lu yaatu la yàlla noonu la bindee lépp luy dund bind tàmbali suñu existence ci ndox ndax wax na la ko xalxaa ku la daabatin min maa ci ndox la yàlla bindee lépp luy dund comment bi ñu gis ni am na presque 1 milliard d'années bi nga xamante ni si mbindaaful njëkk a dund ci biir ndox ci biir géej la ñu déplacé la ñu commencé di développer di évoluer ñu nekkoon ay bactéries ak ay microbes yoo xamante ni si ay unicellulaires ak ay pluricellulaires loolu ñu ngi nekkoon dans les océans waaye boobu fekk na yàlla defar na suuf ba noppi def géej waaye nag suuf si amagul oxygène bu ñuy noyyi amagul gàncax amul dex doxul benn pepp gàncax màggul ci kaw suuf si lépp deeñ la désert bu wow koŋ la lu dul géej gi rek moo fi nekk di ndox te biir géej gi amagul jën ndax ay microbe rek ñoo fa nekk ak ay bactéries yoo xam ne yàlla mi ngi soog a démarrer commencement processus bi nga xam ne ci la bëgg a créer mbindaafun yuy dund mu commencé ko defar nag ci biir géej gi ndànk mais daf ko defar boo xam ne dafa jël temps parce que y a 4 millions d'années 600 millions ci la créé li nga xamante ni si mooy les mousses après les unicellulaires les amacellulaires les pluricellulaires mu ñëw les mouches après mu dem 360 millions d'années ci la soog a créé les fougères yooyu moo njëkk a créé les graines ci après les algues bleues et algues vertes ci la yàlla créé graines yi nga xamante ni si gàncax googu commencé di pousser ci kaw suuf si ndax boobu fekk na mu commencé di defar jaww ji ba asamaan yi te dajaloo ba formé wu pour mën a protéger suuf si ndax température yi fi nekkoon tàngaay bi fi nekkoon dootul ñëw ndax gàncax yi li koy rey jant bi ni mu koy chargé dootul accepté ndax léegi créé na 7 couches asamaan yoo xam ni moo ñuy protéger mooy ionosphère thermosphère mésosphère stratosphère couche d'ozone et cetera donc 7 couches yooyu moo ñu protéger moo ëmb suuf si maanaam ñetti bulle la yoo xam ne yoo ëmb suuf si protéger ko pour que luy dund mën a dund ci kaw suuf si bu ko defee gàncax yi mën fee dund ndox yi mën fay nekk oxygène mën a am muy noor ak di nawet yàlla commencé liggéey boobu ndànk-ndànk kenn xalaatagul defar nit kenn xalaatagul imaginer defar loo xamante ni si mooy doomu aadama ndax dara luy dund ci kaw suuf si amagul bi mu defee loolu après des millions d'années yàlla créé nag fougères yooyu ñu génn commencé créer gàncax gi mais ci biir géej gi ci biir ndox yi mu commencé créer li nga xamante ni si mooy les unicellulaires les pluricellulaires les amacellulaires après mu créer les astropodes mooy première organisme yi nga xam ni dem nañ ba nekk ay mbindaaf yu dund mën na wax ni am métabolisme maanaam nekk loo xam dañuy consommer dara di lekk di reesal di dundee ñam ndax li jiitu loolu daaw ñu dundee ñam ndax boobu dund ñam amagul waaye aussi également reproduction sexuée amagul la reproduction sexuée mi ngi ñëw après parce que lu jiitu loolu góor ak jigéen amagul yàlla moo ko inventé yàlla moo xëy rek créé góor ak jigéen waaye lu jiitu loolu góor ak jigéen amagul woon yàlla mi ngi créé góor ak jigéen ci benn division cellulaire bu ñuy wax la méiose benn division cellulaire la boo xam ne moo créé 2 jeux de chromosomes muy nga xamante ni moo créé la mitose moo créé les ovules et les spermatozoïdes donc à partir de ce moment-là lu commencé di am ce qu'on appelle une fécondation n'est-ce pas reproduction sexuée mais avant loolu une reproduction asexuée moo amoon mooy ay division cellulaire la doon maanaam benn cellule mooy division en 2 mais identique dañuy niroo day nekk même cellule bi lay doon du am différence du am wuute ndax ndey ak baay bu ñu amee doom ji du niroog ñoom à 100% day xaw a waroog ñoom tuuti waaye kii nag boobu day nekk lu identique du am benn différence loolu ñuy wax les divisions cellulaires donc c'est des reproductions asexuées bi yàlla pare ci loolu nag mu dem a créer le sexe créer les astropodes mooy les mollusques maanaam lu mel ni ay yéet lu mel ni ay crabe xeetu mbindaafun yooyu ñoo njëkk a dund ci biir géej gi dans les océans il y a plusieurs millions d'années centaines de millions d'années ñu commencé nag di dund di def évolution bi commencé moo tax mu wax ne xalaqa minal maa'i kulla xalaqal waja'alna minal maa'i kulla shay'in hayy minal maa'i kulla shay'in hayy ci biir ndox la defee lépp loo xamante ni si luy dund la le vivant la yooyu na commencé benn évolution boobu nag nit bokku ci moom la ñenn di dem jàpp ni donc kon nit ci évolution boobu la bokk ba nekk nit ñu ñoo dem nekkoon
nekkoon ay jën nekkoon ay wallax jaan mujj gi ñu évolué nekk ay xeetu jën ba saa ñu mel ni ay reptile ba mujj gi ñu mel ni ay golo di dox ba mujj gi ñu nekk ay nit yu dox ci kaw suuf waaye demewul noonu évolution boobu am na mais ci mbindeef yi ci rab yi la ko yàlla def mais pas ci doomu aadama yi. ci rab yi la ko yàlla def mais yàlla defu ko ci nit ñi bokkuñu yàlla dafa créé aadama à part. donc noonu la yàlla créé lii nga xamante ni si mooy mbindaafu yuy dund ci kaw suuf à partir de là l'évolution boobu commencé di am donc xalaxal minal maa'i kulla shay'in ci biir ci ndox moom la génnee lépp loo xamante ni si luy dund la. évolution bi commencé mbindeef yi commencé di tas ci kaw suuf rab yi commencé di dox picc yi commencé di ñëw rampants yi dox ci kaw suuf si commencé di évoluer au fur et à mesure des millions et des millions d'années ba mu agsi nag ci benn période yàlla soo ko décidé bind ki nga xam ni mooy aadama mu defar ko ci ban ak ndox ak argile ak ammoniac ak soufre parce que mooy élément de base yi nga xam ne moo créé les briques de la vie moom la ñuy wax les briques de la vie moo créé les ADN et les ARN donc les 23 wala 26 éléments yi nga xamante ni si ñoo constitué wu pour fabriquer les ADN donc yow noonu la yàlla créé ADN aadama commencé di dund nekk nit bi ñëwee nag ba nit am yàlla nag wàccee lii nga xamante ni si mooy mission bi mu bëgg ci ñoom mooy ñu reconnaître ko xam moom mooy kan jaamu ko ci niñ ko war a jaamoo. yàlla wàccee aadama commencé wàccee ay yonent commencé jàngale lu jiitu loolu dëgg la amoon na mbindee fi jaaroon yoo xam ne ñoom it amoon nañu charge war a jaamu yàlla war a gëm yàlla muy jinne yi fi nekkoon ak jaan yooyu fi nekkoon doon fi dund lu jiitu aadama nga xamante ni si ñoom ñoo fi nekkoon iblis seen maamam ci ñooñu la jógee mooy ci xeetu jaan yooyu nga xamante ni si ñoo reyoon jinne yi fi nekkoon ba tax yàlla yabal ay malaaka ñu rey jaan ya ba ñu jeex seen iblis moo bokk ci ñooñu maamu iblis moo bokk ca jaan yooyu benn iblis bu jigéen benn jinne bu jigéen la bu tuddoon Lisa moom moo jur iblis moo tax ñu koy wax ibnu Lisa jaan boobu bu jigéen boobu moom la malaaka yi gisul ñu wàcc yëlbatu mu feeñ ñu bëgg ko fi ñu indi fi mu dikk foofu kenn du fa rey ñu laaj yàlla mu leen bàyyi leen ko parce que fii kenn du fi rey ñu bàyyi ko fa ca la doon amee melokaan yooyu di génnee awraam ba malaaka bi jël gëllu safara sànni ko jaan bi ëmb am doom mu judd di iblis mu dee donc iblis c'est le dernier des Mohicans maanaam benn mbindeef la boo xam ne dafa unique ndax xeet bi mu bokk amatul dara lu ciy dund jànkaar desu ci te moom baayam bu la neexee nga ni safara la moo tax am ñuy wax naan iblis baayam safara la du lakk ndax baayam safara la boo gisee ñuy wax looloo tax ñu koy wax naan iblis du lakk bu nu duggee safara tamit du lakk ndax baayam safara la waaye alaakuli aha kay dafay lakk ndax safara bu nekk doon na safara ci weneen safara doon na safara ci moom ndax safara bu nekk weneen safara doon na safara ci moom ndax safara bi nit xam bi ci gën a tàng bu dee ndox bu tàng la ñun mi ngi ci 100 degré waaye bu fekkee li gën a tàng ci li ñu xam mooy weñ goo baxal ba mu nekk ndox mi ngi nekk 3700 degré Celsius waaye boo demoon ci jant bi fi gën a sedd ci jant bi mi ngi nekk 6500 degré Celsius. gën a sedd 6500 degré Celsius. foofu gën a sedd. foofu mooy gën a sedd ci jant bi te weñ boo ko baxalee ba mu egg 3700 degré dafay évaporer maanaam day ñeer. te jant bi fi gën a sedd 6500 degré la waaye fi gën a tàng ci jant bi 15 millions de degré la. loolu c'est inimaginable pour un être humain mën ko comprendre mais jant boobu nekk 15 millions de degrés am na yeneen biddéew yoo xam ne boo ko fa dugalee day nekk glace ci ñoom ndax ñooñu ay milliards de degrés lañ moo tax jant bi ci boppam boo ko dugaloon ci jant yooyu day lakk moom jant bi boo ko dugaloon ci biddéew yooyu moom day lakk seey ndax fa muy dem moom 15 millions de degrés moom dafay mel ni ci ñoom glace ndax ñooñu 15 milliards de degrés Celsius plusieurs milliards de degrés moo tax lu safara tàng rek safara gën na koo tàng moo tax safara dana doon ndox dana doon glace ci biir safara mais ñun selon ñun en tant que être humain élément bi gën a basique bi gën a suufee bi gën a tuuti ci wàllu safara mooy li nga xamante ni si mooy 3700 degrés Celsius yooyu parce que ci la weñ di évaporer donc ñun mënuñu laal lu ko gën a sori donc noonu la yàlla bindee doomu aadama iblis noonu la juddoo commencé ànd ak malaayika yooyu ci façon moom boobu di jaamu yàlla ci espace bi nga xam ne mooy l'esphère céleste mooy asamaan bi nga xamante ni si nit du ko génn jinne du ko génn mooy fi yàlla di wax ni yéen nit a ginne bu fekkee ne mën ngeen a génn domaine asamaan yi suuf yi génn leen ko waaye du ngeen ko mën yaa ma'shara jinni wal ins waaw in istata'tum an tanfudu min aqtaari samawati wal ardi fanfudu waaye nag laa tanfuzuuna illa bi sultaan boobu mën na nekk waaye day fekk
kenn moo ko mas a génn sphère boobu mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. amul kenn ku mas a dund ci kaw suuf ko génn amul benn du nit du jinne Iblis sax du ko génn l'sphère céleste boobu moom la ñuy wax mooy le voûte de la terre mooy li nga xamante ni si mooy sadd yi mooy les limites mooy sadd yi mooy limites yi nga xamante ni si nit du ko génn ki gën a sori ci lu mu tukki ci ku doon dund ci kaw suuf ginnaaw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy Zulxarnayni te génn ko. te génn ko jant ci boppam du génn biir kër googu mu nekk jant bi te maanaam da ko tàllal rek mi ngi mel ni nga dugg ci benn néeg dox jëm ca palanteer ba te ba nga commencé dugg ci néeg bi dox jëm ci palanteer ba ak léegi defagum na 4 milliards at 600 millions d'années te vitesse bi ngay déplacé woo 720 000 kilomètres à l'heure la te ba léegi eggugoo ca palanteer ba. maanaam rëyaayu néeg boobu nag ci la jant bi nekk di def voyage am boobu ñu ànd ak moom ñun nekk rek benn bulu suuf boo xam ne dafay tawaaf jant bi ànd ak moom di dem donc ala kulli xaal noonu la yàlla bindee fii dund ci kaw suuf. mu farataal si ñun ñuy woor weeru koor mu sant ko aadama xam nga boo gisee nit bu wooree jigéen bu wooree weeru koor. gis mbaax. waaw bu jàllee dafay fay. waaw te bu jullee gis mbaax bu paree du ko fay. dëgg la li tax loolu. parce que yàlla dafa sant aadama woor. aadama daal di woor ba si yàgg xawaa gis lu mel noonu ni aadama astaxfurlaa dafa julli xawaa gis mbaax. ni ko man de damaa gis lu mel nii aadama ni ko xaaral ma laaj yàlla ni yàlla xawaa de dafa gis mbaax mu ni ko bu mu julli. xawaa bañ a julli ba eggal mu ne ko bu mu fay na dem. koor dikk la daloon xawaa dalaat ko. aadama ni ko bul fay ni ko bul woor mu bañ a woor pare mu ne ko bul fay yàlla ni ko na fay. parce que comme gis na ni bële dafa am ndigal. dafa laaj yàlla ba mu ni ko bul fay mu daal di jàpp loolu moom it àtte boppam daal ni ko kon bul fay yàlla ni ko noonu na fay. kon bu laajoon yàlla. bu laajoon yàlla mu ne ko bu mu fay. wala boog peut-être mu ne ko bul fay. très bien. waaye comme amul ndigal rek mu àtteel boppam ci xel gisu boppam yàlla ni ko nag na fay nag léegi. ala kulli haal moo tax nit ki fokk ci ndigalu yàlla lay doxee fokk ci ndigalu yàlla lay jaamoo yàlla. doo inventé sa jaamuk yàlla ak bopp. mais da ngay jaamoo yàlla ci ne la ko yàlla sante. moo tax nag noonu la koor dikkee mu nekk li nga xam ne nag am lu muy liggéey ci ruuxu nit. am loo xamante ni si moom la war a jëf ci nit du rek da ngay xiif mar. pour que xiif ak mar boobu mettit woowu rek yàlla fay la ko waaye déedéet waaye xiif ak feebar mooy garabu ruux benn philosophe wax na ko nee na Platon ci boppam wax na ko nee na feebar mooy médicament wu ruux moo koy faj moo tax nit bu seetloo ci boppam boo seetloo sa bopp boo feebaree feebar bu xaw a metti ba génn ci feebar bi dafa am looy yëg ci sa ruux da ngay mel ne ku ñu tëggat ci lu bees. dëgg la di nga yëg ci sa bopp ni dafa mel ni dafa am lu dañ ci yow ay diis ak taq ak gàllankoor yoo xam dafa teggeeku ci sa xol ak ci sa ruux te di nga ko sentir da ngay mel ni ku gën a amuk tijjeetu boo génnee ci feebar parce que en réalité feebar boobu mettitu jëmm jooju dafay traiter ruuxu nit ki daf koy gratter daf koy xoos parce que jëmm mooy prison wu ruux jëmm mooy prison bi nga xam ne ci la ñu ëmb ruux denc ko waaye nit nag sens yi mu am ba tax muy defaru mën a bëgg. mën a bañ di mer di soxor di gëm yooyu mi ngi dellu ci aspect boobu nga xam ne mooy aspect bi nga xam ne moo dellu ci spiritualité wu ruuxam mooy yëg-yëg yooyu ci lay cosaanoo ci lay yëg yàlla ci lay bëgg yàlla muy li nga xam ne dëgg-dëgg moom la yàlla di xaar ci moom ci lay amee jikko yi yàlla di xaar ci moom ci lay mën a nekkee ki nga xamante ni si ko wutu yàlla lay doon ci kaw suuf. mais professeur. à part nga xam ne am na njëriñ yu muy nekk ci doomu aadama bi. ci côté tuyaaba inconvénients yi ci côté bakkaar. ndax am na lu muy def ci nit ki moom koor am na benn dara lu muy def ci nit ki loo xamante ne bii ne dina ko xamal boppam dina ko sentir. mais professeur tontoogul sa question bi nga posé woon sax aussi. waaw à part ñun nit ñi ñan ñooy woor. waaw lay tay wax ji. waaw c'est-à-dire. waaw kay li ma posé woon question mooy ndax ñun ñuy dund ñooy woor. ci biir ñuy dund ndax ñun nit ñi kese ñooy woor. ndax jinne yi dañuy woor. ndax mala yi dañuy woor ndax jamaadaat yi. dañuy woor. ndax ñoom ñëpp dañuy woor war a koor ñun nit ñi kese la ko yàlla jagleel. loolu mooy bi ma njëkkoon posé. nga tontuwaale ma ci. ndax am na ay effet yu koor di def ci doomu aadama à part tuyaaba bi mu ciy sàkku. wala bu ko ñàkkee def conséquences yu mu koy indil. ala kulli xaal waaw xam nga koor ci ñun nit ak jinne waaw la ko yàlla faratal. parce que ñun la jox responsabilité jaamu
joxu ko rab yi. rab yi du seen jaamu wala seen ñàkk a jaamu du leen dugal safara. wala mu du leen di dugal aljanna. donc amuñu benn responsabilité dana am nag ay exception léeg-léeg nga gis benn rab bu ñu dafa woor dana faral di am ndax mbiru yàlla la rab mën naa woor ci loo xam ni mbiru yàlla la benn rab benn muus benn xar wala benn bëy wala. gën damay dégg ne ñu ne laylatul qadri. rab yi dañ koy xam. waaw moo tax dañuy woor loolu tax ma posé wàllu question boobu. waaw rab yi li ñuy xam. lu ci bëree doomu aadama yi sax duñ ko xam. ci liy bëgg a xew ci àddina. am na ci loo way bari na trop luy bëgg a maanaam catastrophe naturelle buy bëgg am rab yi dañ koy xam. bu tremblement de terre naree am wala bu tsunami naree am rab yi dañ koy xam. da ngay gis ñoom souvent fi mu nar a am avant lu jiitu la da gis ñoom ñëpp ñu daw dem jóge fa. en réalité effectivement parce que dañuy am benn écoute boo xam ne mën nañu yëg vibration wu luy bëgg a ñëw te ñun nit duñ ko xam. dañuy foog ni léeg-léeg dañ leen koy dafay am lu dikki déey leen ni leen am na luy bëgg a xew non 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 parce que tremblement de terre bi nga dégg suuf si yëngatu tàmbali na ko bu yàgg ci biir suuf si di ñëw. mais yow yëgu kooku muy yéeg ñoom nag dañ koy dégg ñu daw jóge fa tsunami bi muy bëgg a am ñoom dégg nañ ko bu yàgg xam ni mi ngi ñëw ñu daw teel faa jógee mais ñun nit ñi rek ñu duñ ci dégg dara dañuy continuer di dox noonu rek ba loolu agsi suñu kaw ñu soog a xam ni mi ngi nii. ah doguma la professeur. moo tax yàlla di wax ne ñi nga xam ne dañu nekk ci biir suuf ñu denc leen. ñu nar nekk ñoo xam ne dañoo texee di ñu nar leen mbugal. bu leen malaaka bi posé question man rabbuka. ñu tontu leneen lu dul allahu rabbi. malaaka bi da leen di duma. duma yooyu ku dul doomu aadama di nga ko yëg. moo leen xayawaanaat yëpp. dañuy yëg dóor yooyu. dañ koy yëg ba côté boobu ñu nekkoon dañuy fëf daw. doomu aadama rek mooy am. yëg-yëgu bañ a xam li xew. effectivement parce que bu ko xamoon mën na perturber dara ci dundam. effectivement xam nga nit limitation déggam sorewul. ndax nit il faut bruit bi egg 20 hertz mu soog koo mën a dégg ba bu egg 2000 hertz ëpp na day foq noppam dootu ko dégg waaye rab yi dañuy dégg son yoo xam ni ñun nit duñ ko dégg. xam nga Souleymane bi muy dégg xorondoom bi wax ci biir suuf. waaw bi muy wax Souleymane a ngi ci kaw asamaan si. waxu xorondoom yow boo ñëwoon ba dëpp sa nopp ci xorondoom bi wax ji yow doo ko dégg. te pourtant dafay wax seulement du waxe gémmiñ maa ngi koy wax ci waxtaan bii passé nii du waxe gémmiñ dafay gratter ci yaramam. moom xorondoom bi dafa am fu muy xoos ci yaramam dafay am benn instrument stridulatoire buy nekk ci abdomen bi moom lay gratter mel ni comme ku koy kora mel comme kuy guitare. mu émettre benn son boo xam ne benn hertz la donc fréquence bi dafa basse à tel point que yow nit mënoo ko dégg mais yeneen xorondoom bi ñoom dañ koy dégg te boo gisee mu wax. nit ñu naan la xorondoom ba jigéen ñi yaa ayyuhan namlu udxulu fi masaakinikum laa yaxtimannakum Suleymaan wa junuuduhu wa hum laa yash'uruun xorondoom ba jigéen la effectivement parce que xorondoom yi ren bi jigéen lay doon te moom mooy wax ak ñoom mooy chef bi maanaam xorondoom yi du ñu am buur bu góor. ren bu jigéen la ñuy am. moo tax yàlla ni xorondoom ba wan la ni la xorondoom ba jigéen la xaalat namlatun. parce que xorondoom ba jigéen la moo tax effectivement moom nag mooy wax ak yeneen xorondoom yi. bi mu grattee nag alerté leen. ni leen attention dugg leen ci néeg yi bala leen soldaatu Souleymane yi di joggate moom la Souleymane dégg parce que yàlla defal na ko fatxu boobu nga xam ne moo koy permettre mu mën a dégg loolu. comme yàlla daf ko defaloon lu picc bu sab xam ne lu mu wax mbaam mu nga xam ne li mu wax moom Souleymane xorondoom ak rab yi dox ak gaynde tilli ak ñépp lu wax rek Souleymane dégg na làkk wi nga wax. parce que en réalité parole wax ak ma xalam ak ma wax ci sama làmmiñ c'est pareil lépp dafay créer rek benn phénomène vibratoire maanaam benn oscillation. benn yëngatu benn bruit la rek bruit la wax bruit la guitare bruit la tëgg sabar bruit la yépp ay bruit la rek. léegi nag ñun mën nañoo agencer ay baat ay araf jël ko teg ko mu nekk benn baat ñu tuddee ko dara. d'accord mais aussi également rab yi ñoom tamit noonu la ñuy defee créer ay bruit ñoom tamit mu nekk ci ñoom benn baat am lu muy firi. Imaam dafa mel ne dafa am loo bëgg ko mais ñoo ngi disperser un peu le professeur. parce que aussi question yi bu ñu ko posé. nit ñi dañuy xaar ñu indi ci réponse yu am solo. parce que question bi El Hadj Malick posé sànq ba léegi am na lu ci des. le fait que lan la koor di def ci nit à part. très bien. jaamu bi à part conséquences yi après Imaam doo ko posé question. vas-y professeur. voilà donc koor li nga xam ne dina ko def ci doomu aadama mooy dafay traiter ruuxam ginnaaw parasite yi ci nekk tilim yeeg taq-taq yi. waxuma ci forme bu spirituelle waaye ci forme bu rationnelle. très bien ndax jëmm ji. contact bi mu am ak ruux. jëmmi nit cellules yi lii tax nit di dégg alxuraan yaram wi tremblé alxuraan ay wax rek la ay baat la. waaw
pourquoi muy yëngal yaramu ku xamul sax li muy wax pourquoi man xawma li alxuraan di wax lan la xawma aaya bi ngay jàng xawma lu muy firi mais da nga ko wax rek sama yaram bi di trembler lan moo tax muy trembler te boo tëggee ay sabar sama yaram du trembler boo guitaaree sama yaram du trembler mais pourquoi boo jàngee alxuraan sama yaram lox wala sama xol bi gas wala samay bët sotteeku samay rangoñ sotteeku pourquoi loolu parce que vibration boobu mu alxuraan boobu def dafa ëmb benn information bu positif bu ci nekk boo xam ni yëg-yëg la delluwul ci xam-xam te moo gën a profond xam-xam moo tax nit mën a dégg alxuraan mu jooyloo ko koor ni contact bi mu am parce que ruux moom xam na li muy wax sa xel bu xamul li ngay wax sa ruux moom xam na alxuraan mooy lan moom bu ko déggee dana ci yëg yàlla ndax présence yàlla moo nekk ci biir arafi alxuraan yooyu moo tax loo mën a wax boo doon mocc nit li muy wax ci faatiha bi nga jàng ko ci français nga mocc nga ko xool ba xam dina wér du wér boo ko jàngee ci chinois du wér boo ko waxee ci wolof du wér mais fokk nga wax ko ci arab pourquoi parce que araf yooyu moo ëmb fréquence yooyu nga xam ne ci la yàlla installé wu ba mën na yërmandeem ak dayoom toog ci ànd ak moom ba tax mu mën a def réaction ndax ruux mën ko dégg bu ko ruux gi déggee nag mooy tax jëmm ji yëg ko xol bi yëg ko nit ki sëmbu ay rangoñam wala yaramam tremblé moo tax alxuraan mën a def loolu léegi nag koor tamit également contact bi jëmm am ak ruux parce que ruux mën nga ko jaare ci jëmmam pour dundal ruux gi ndax jëmm dafa ànd ak bakkan te bakkan moo xam bànneex moo xam plaisir bakkan moo xam mooy tilib bakkan mooy denc ay parasites yi nga xamante ni si mooy lëndëmal sa ruux ba tax yow doo mën a gis ba sa xol du mën a yëg ba doo mën a bëgg yàlla ba doo mën a sawar ci jaamu yàlla léegi nag pour nga dindi parasites yooyu nekk ci nafs bi pour nga dindi ko da ngay attaquer jëmm ji boo attaquer jëmm ji xiifal ko mu lompañ mu faible bakkan bi dootul mën a am doole ruux gi daf koy mën a dindi daf koy mën a xeex day mën a raxas parasites yi nga xam ñoo nekk ci nafs bi ba tax nit ki am ak dal ak sakina moo tax nit ki bu génnee ci koor dafay yëg ci boppam ne dafa am benn sérénité bu tuuti bu mu am benn dal day xaw a dal boo génn bu koor gi jeexee boo soog génn ci koor gi da ngay yëg ci sa bopp ne yow da nga mel ni ku xaw a dal léegi da nga posé bu xiif amee waaw yaram bi lompoñ ruux bi day dominer bakkan bi ruux bi day dominer bakkan bi bu boobaa nag tilim yi nekkoon ci bakkan bi dafay wàcc moo tax daf koy traité da koy faj moo tax mu nekk li nga xamante ni si loolu mooy li nga xamante ni si xaaj dina ko def ci jëmm ji imam macha allahu taala waaw imam Pedre mun nga posé wàllu question ci loolu dama doon apporter rek benn ci contribution ci li mu wax ci wàllu maanaam xorndom waaw xam nga tey dama mës a gis benn vidéo comme li ñuy wax seen façon communication boobu waaye dafa jël benn genre graine teg ko am benn xorndom bu ñëw mais xam na ni moom loolu dafa gis ci moom mais fi mu toog comme ni professeur wax dafa mel ni am na lu mu émettre ci yeneen lu jéggi saa tuuti rek yeneen xorondom yu bëri ñoom wóor ko ngir mën ko jàppale ngir yóbbu geneen boobu noonu ci loolu laa doon intervenir pour dëggal li mu wax ni maanaam ñoom amuñu naa ñuy kiwee mais am nañ façon maanaam moyen de communication boo xamante ni ci seen yaram lay bàyyeekoo xëy na ñàkkul ne seen antenne yooyu noonu yàlla defal leen xëy na am na lu muy jëriñ ci maanaam communiquer comme ñun suñu antenne yi ni muy capté xëy na kenn toog ci téléem di ñu seetaan minute macha allah imam c'est vrai et aussi di leen rappeler si vous avez des questions mun ngeen ko yónnee ci wala ngeen bàyyi ko ci commentaire yi imam Moulay Pet dina ko relever pour mun ko poser aussi le professeur Madiama vas-y professeur c'est vrai imam xorondom dafay am ñetti forme de communication ñun nit benn façon wax rek la ñu am wala ñaar benn bi mooy waxee làmmiñ beneen bi des mooy liyaar te liyaar li mu mën a wax bariwul tuuti la mën a wax daanaka ñun làmmiñ rek la ñu am xorondoom nag am na ñetti façon waxin yu muy waxee mooy dina waxee comme noonu te xorondoom yi bu ñu koy dégg amuñu ay nopp mais ci seen pooj yi lañ koy déggee maanaam dafa mel ni dafa am lu nekk seen pooj yi loo xam ni bu xorondoom bi gitaaree ñoom vibration yi ci yooyu lay dal yëngal ko osciller ko ñu comprendre message bi lan la mais tamit dañuy am tamit communication boo xam ne mooy la touche mooy dañuy laalante comme antenne yi nga wax noonu da ngay gis ñaari xorondoom yi daje laalante seen antenne yi loolu tamit forme wax la boo xam ne dañu koy def beneen bi tamit dañuy utiliser ay phéromones dañuy utiliser xet odorat man na benn phénomène boo xamante ni si bu ko xorondoom bi génnee rek bay xeeñ yenn xorondoom yi ñu comprendre ne daf ni ñëw leen ñama ngi fii dund ngi fii bu ñu mën a yóbbu wala leneen ak leneen donc ñoom am na ñetti forme de communication mais ñun benn la ñu am moo tax ñun nit mënul communiquer lu bare donc ñoom noonu la ñuy dundee noonu la yàlla bindee doomu aadama moo tax ruuxu nit soxla koor pour mën a dund léegi nag bu yaroo bu teeyee day mën a déglu day mën a teewlu boo gisee nit ñi amatuñu déglu mënatuñoo taataan yàlla
mënatuñu parce que déglootuñu yàlla. te yàlla boo ko dégluwul du wax ak yow. yàlla du wax ak ku ko dégluwul. da nga koy déglu attentivement posément ubbi sa dënn teel sa biir jox ko nopp mooy nga déglu alxuraan jox ko nopp mooy nga jàngat gàncax gi mu bind picc yi rab yi garab yi nit ñi seen jëmmi bopp lu ci nekk nga jàngat ko ca xool ko ci en profondeur yàlla jàngal la boppam loolu tamit bakkan bu teey moo koy mën moo tax nag pour nit ki yàlla bëgg koo dimbali pour que mu mën a déglu mu woorloo ko bu ko woorloowee mu defar ruuxam defar bakkanam mu daal di nekk ku mën a teewlu nekk ku mën a taataan leer yi nga xamante ni si mooy tukkee ci yàlla moo tax yàlla bëgg nag nit koo xam ni day dégg di déglu li nga xamante ni si mooy yàlla waaye di dégloo xolam di dégloo ruuxam boo gisee muy wax naan wala tawalu anhu wa antum tashmauna wala takunu kalazina xaaloo sàmmixnaa wa hum fekk moom laa yashmaun bul mel ni ki nga xam ni dafay wax ni dégg naa fekk déggul bu leen dégg ba pare dëddu loolu mooy boo déggee dëgg bul njatt sa xol parce que buggoo dëgg gi boo déggee dëgg bul njatt sa xol rejeté ko parce que dëgg gi neexu la wala tatawallaw anhu wa antum mu'ridun waaw wala taakunu kalazina xaaloo sàmmixnaa wa hum laa yasma'uun inna sharra ad-dawaabi indallaahi summul bukmu alladina kafaru fa hum laa yaqiluun ñi gën a yées ci sama mbindeef yi ca man yàlla mooy ñi nga xam ne dañoo tëxal seeni nopp gumbaal seeni bët nangu ñoo gis dëgg parce que bëgguñu ko arrangé wu leen ñooñu bu yàggee yàlla dafa leen di sàkk dootuñu dégg walaw alima allahu fihim xayran la asmaahum waaw walaw alima allahu fihim xayran kon la asmaahum bu fekkoon ni gisoon naa ci ñoom sincérité kon dinaa def ñoom ñu dégg xayran boobu firiwul mbaax sincérité lay firi mooy nga sincère ci déglu ba xam li kii li muy wax lan la waaye même de tant que sincèrewul moom nit kooku pour nangu dëgg même su ma ko dégguloo woon nit dafay rejeté allahu akbar même su ma ko dégguloo woon def ci nopp def ci xolam dégg bu déggee ba pare it day bañ daf koy rejeté waat parce que sincèrewul nanguwul ñëwul pour déglu dëgg dafa ñëw pour dëggal li mu bëgg nit léeg-léeg day dégloo pour dëggal li mu bëgg mais dégluwul pour dégg-dëgg dëgg la bu ko defee du ko dégg. dëgg la alaa kulli xaal li ñuy yar nag ba tax yooyu yëpp nit mën ci mucc bokk na ci koor la parce que mbiru ruux la loolu ak mbiru nafs du mbiru jëmm. spiritualité la. donc foofu la nit ki di liggéeyee boppam. yàlla na pour dimbali jaamam moo tax mu indi ñu ay mbir yoo xamante ni si danañu mën a dimbali ba tax ñu mën a defaraat suñu bopp mën a organiser suñu bopp mais également loolu moom moo ñuy jox dund bu baax. loolu moom mooy tax nga mën a am tawfiix. loolu mooy tax nga mën a am sakina. mooy nga ubbil sa dënn yàlla nga ubbil sa xol yàlla nga ubbil sa xol dëgg. te bokk na li ci li lay dimbal loolu mooy koor gi nga xamante ni si. wax nañ la ko Hadji Malick. jërëjëf professeur Madiama Thierno Saïd. waaw fa tabarakallahu xam naa beneen question bi dama bëgg sax ngañ. daal di koy kii tuuti. bëggalaat téléspectateur pour mu ñëw ci deuxième question bi li ma bëgg ñu xam ko téléspectateur yi ginnaaw dund bi. te yàlla ñun ak jinne la sant koor gi. jaamu yàlla gi loolu wóor na. mais dama bëgg xam yëg-yëg yi. ak sentiment yi ci lan lay bàyyi ko. nit nan lay jékki-jékki rek am yëg-yëg. lan mooy tax mu am yëg-yëg bu bon. lan moo tax mu am yëg-yëg bu baax ci même place bi la wala bu ci nekk dafa am lu koy commandé. waaw kay yëg-yëg yu bon yëpp ñu ngi tukkee ci nafsu nit. bakkan bu la neex da nga naan ab ruux la rek ruux daal dafa mel ni ñaari mbubb la. waaw. wala ñaari élément la. wala nga ni damaa jaxase ndox ak benn boisson. ñu jaxasoo nii waaye ànduñu bokkuñu. dëgg la moo tax nga mën ko séparer waat moo tax nga mën a jël dugal ci machine ndox teqale ndox mi ak yi mu jaxasool te bokku ci. parce que loolu mooy émulsion dañoo ànd nii rek jaxasoo waaye nag jàppantewuñu. amul réaction am du ay réaction chimique mais c'est des émulsions jaxasoo la. ruux ak nafs noonu lañu mel ñoom ñaar dañoo mel ñuy jaxasoo. waaye pour ruux mën a comprendre li nit di def ak li muy dund pour ruux mën a dégg langage bi nga xam ne moom la extérieur bi di waxee. mooy monde bi ko wër. xool garab xam ni li garab la. dégg son xam son bi xam wax ji parce que ruux mooy dégg. du nopp mooy dégg. nga dégg xam ni lii la nga gis xam ni ruux mooy gis du bët mooy gis xel ruux mooy xel du yuur mooy xel yuur du xel du yuur mooy xalaat du nit xel mi ci bopp bi la nekk xam-xam nekkul ci bopp xam-xam nekkul ci yuur ci xol la nekk. ci ruux la nekk effectivement. ah bon xam-xam nekkul ci bopp am na ñu am xam-xam te amuñu yuur.
yuur am na rab yoo xam ne dañu intelligent te amuñu cerveau la méduse benn rab la boo xam ne mi ngi nekk ci biir géej dafa intelligent day tendre ay pièges dafay xalaat te amul yuur amul xol amul dara kenn xam xam ruux gi mi ngi ci yaram bi yëpp mooy boo koy xool mooy rab boobu mel ni para day mel ni para bu weex ci biir géej di nga gis day mel ni xob nii day weex ni mel ni kii dafay intelligent le blob amul cerveau te dafa intelligent day réfléchir fu muy xalaate ruux mais cerveau rôle dafa am benn rôle bu muy jouer rek mooy dafay permettre nga mën a dafay mel ni bouton clavier yi ngay jaare pour mën a jot ci information bi nekk ci sa biir ruux xam-xam bi nekk ci sa biir ruux fatiha bi nga mokkal bu mën a bëri rek ni la jàngal fatiha bu ma nee imaam jàngal fatiha rek maanaam synapse bi day am cerveau bi day commencer connecté rechercher ji information bi fatiha bi mu mel ni man la génneel fatiha ci sa ordinateur nga jël sa ordinateur rek laal bind touche yi bind tak fatiha bi ñëw xam nga mais xam nga tey ji mën laa génneel ma fatiha bi ci ordinateur bi doo dajji ordinateur bi pour génnee fatiha bi ci nekk film bi ci nekk mais bu touche yi rek ngay laal donc yow tamit bu ma soxlaa fatiha bi nekk ci sa ruux doo dem génne ko damay sa cerveau ngay jaar mu indi information bi nga jàng fatiha bi moo tax mémoire dëggantaan ci kii la yëg-yëg bi nit di am ci bëgg ak bañ ci ruux la nekk nekkul ci xol xanaa mooy subhaana alladi xalaqa al azwaaja kullaha mimma tumbitu al ardu wa min anfusihim wa mimma laa yaalamuun mooy li ngeen mënul comprendre xam nga xol dafa nekk li nga xam ne moo représenté manifestation la bërëb bi ñaar yooyu di manifesté wala mooy ruux ak nafs foofu la ñuy manifesté ñoom ñaar seen divergence seen woroo seen wuute sa xol bi lii naan la defal lii naan la defal lu baax lii naan la defal lu bon li ñoom ñaar ñooy xëccoo foofu ñoom ñaar ñooy pompe xol ñoo ko bokk ñoom ñaar ñoo ko séddoo ñoom ñaar ñooy ànd ñoom ñaar ci boppam ruux ak nafs ci boppam ñoom ñaar ñooy pompe xol bu ñu boo demee moom la ñuy wax les deux nœuds de contraction des parois du cœur dafa am ñaari fil ñaari câble biy jóge ci nafs bi biy jóge ci ruux bi ñoom ñaar ñoo fixé wu ci xol bi tax xol bi daan pëk noonu di pompe ku nekk di def ay décharge muy pompe nga fay yégee ñaar yëpp moo tax ci xol bi ngay bëgg yàlla waaye ci xol bi ngay bëgg sa jabar te ñaar yooyu warul ànd fi nga ci sa xol ngay yëg yàlla ci sa xol ngay bëgg sa jabar pourquoi loolu nit bu ñu dindee xol bi greffé ko montel ko xolub jàmbur la mu bëggoon lay bëgg ñëm bëggoon lay bëgg pour lu tax loolu ah bon waay buñ ko greffé beneen xol bu beneen xolu nit du bëgg jabaru kooko jabaram lay bëgg ak ay doomam waaw mais xol yi bokkuñu voilà parce que loolu moo lay wan ni kon yëg-yëg boobu cofeel boobu ak bëgg boobu nekkul ci xol bi mais fa lay manifesté woo mais ci ruux bi la nekk mais ci ruux bi la nekk ci ruux allahu akbar wax ji leer na de voilà fa lay manifesté woo mais ci layaa ndigin moo tax nag séeréer yi ñu ne layaa ndigin ma ngoog moo tax ruux boobu mooy li nga xam ne ni moom la nit di perfectionné moom la nit di defar moo tax yàlla bëgg nga nàmm ko nag nga defar ko à travers bépp loo mën a am moo xam zikr moo xam jàng alxuraan moo tax yàlla ne quli ruuxu min amri rabbi waaw wa maa utitum min al ilmi illa qalila waaw min amri rabbi parce que mënoo ko expliquer scientifiquement moom ruux bu ñu la woon ruux lan la mënoo ni ma ndox la mënoo ni ma ngelaw la mënoo ni ma leer la mënoo ni ma lenn la boo gisee nit di utiliser baatu leer parce que nit xamul lu dépassé leer moom fa la yem moo tax lu dikk rek mu ne ko leer la boo ne ko lampe ba lan la mun la leer la nga ne ko yàlla lan la mun la leer la nga ne ko xel lan la mun la leer la nga ne ko ruux lan la mun la leer la yooyu du leer parce que da yow yaa amatul baat bu jéggi leer moo tax nga yem foofu moo tax lu ñëw nga tuddee ko mais du loolu bokkut ak yooyu leneen la lu ñu mënul tudd lu ñu mënul comprendre moo tax mënoo xam composition wu ruux ba man ni molécule sàngam la wala atome tel la wala particule sàngam la moo tax da nga naan rek leer la moo tax yàlla nag mun leen a xam loolu bu la laajee ci mbiru ruux da nga ne loolu kat secret sama borom la waaye moom mooy le vivant dëggantaan mooy liy dund mooy li yàlla jële ci leeru Seydina Muhammad suñu leer yëpp ruux yëpp jóge ca nekk lu vivant nekk lu mën a yëg yàlla kon ne ku nekk mu branché la li nga xam ne mën naa tax nga bëgg yàlla yonent bi séddale ko joxe ko jox ko bépp nit am na ko yaa koy dundal wa ilaa nga fayit ko soit nga dundal sa bëgg yàlla ak sa passion ci yàlla mu dund wala nga bàyyi ko mu dee dootul dund nga nekk koo xam ne da ngay ñàkk yàlla dootoo yëg yàlla soxol ala kulli xaal waaye ruux moom mooy li nga xamante ni si moom lañ bëgg a nàmm moom la ñu nit ko war a defar pour mu am équilibre bu fekkee nag yàlla dimbal ni ko ba mu def benn liggéey ci loolu
ba defar ruuxam ci digganteem ak yàlla ba commencé di tàqamtiku leeri yàlla ci ruuxam ba commencé di tàqamtiku zikr moo tax nga gis lépp di zikr lépp ñi de tasawuf ñoom ñooy ñi nga xam ne dañuy dundal yàlla dëgg-dëgg ci seeni xol ci seen ruux ndax dañoo taqoo zikr tudd yàlla yooyu tudd yi ngay tudd yàlla noonu moom mooy li nga xam ne mooy leer yi nga xam ni mooy balayer mooy raxas mooy gratter waaye mooy alimenter mooy arroser sa ruux ci yàlla ba tax nga ëppale sa bopp yu bare bare boo tax ñooñu tasawuf da ngay gis ni dañuy mel ne yu mbiri àddina dafa mujj mel ne dañ ko seexlu dafay mujj doye di ci seen kanam mu tasawifu ne yi waaw dafay mujj tuuti ci seen i bët alal yeeg kër yeeg dañ koy mujj seexlu ndax la ñuy yëg ci seen bopp romb na loolu ndax la ñuy yàlla gi ñuy yëg ci seen bopp moo ëpp doole loolu bu ko defee ne kooku muntu la am stress su àdduna àdduna muntu koy stress parce que moom léegi dafa dominer àddina nit bu bëggee dominer àddina day fexe ba am lu dàq àddina am lu dàq àddina mooy nga fexe ba yëg yàlla ci sa xol boo xasee ba yëg yàlla ci sa xol rek xeeb nga àddina dafay tuuti sa kanam moo tax da ngay mujj da nga koy seexlu alal yeeg kër yeeg tool yeeg yooyu dafay mujj nekk yu doye di ci sa kanam yu waye di ci sa kanam liy defal loolu nit mooy alimentation bi nga xam ni def na ko leerug yàlla ci xolam dundale ko à travers zikr te it mooy li nga xam ne mooy dindi parasite yooyu xam nga istixfaar yi ngeen di def waaw maa ngi dégg sa ngañ mi tàmbali mu ne astaghfirullah azim allazi laa ilaha illa huwa ayul qayyum xam nga composition boobu pour raxas ruux la du dindi bàkkaar rek du pour raxas bàkkaar rek ah bon waaw déedéet moo tax ñu composé ko noonu baatu xayul qayyum boobu mooy xaj ci sa ruux dindi tilim ya ca nekkoon ba tax nga mën a taataan yàlla parce que astaghfirullah boo ko waxee dindi nañ sa bàkkaar li nga ci dolli pour lan la boo ne astaghfirullah rek mën nañ effacer bàkkaar bi léegi li mu ci dolli nag li mu ci dolli noonu azim allazi laa ilaha illa huwa hayyul qayyum mooy dindi tâche bi parce que bàkkaar bi mën nañ ko effacer mais tâche bi mu def ci ruux mën na faa toog boo ne astaghfirullah dinañ dindi bàkkaar bi effacer nañ bàkkaar bi mais la mu bàyyi ci sa ruux ci tilim ma nga fa des lan mooy tax nag loolu te loolu bu fa yàggee doo mën a am yëg-yëgu yàlla moo tax léeg-léeg da ngay gis ñi nga xam ne fonkuñu zikr gëmuñu zikr doo leen gis mukk ñu sori ci yàlla yu élémentaire yu waaye di dund yàlla ñu ko dund ci forme bu doye di bu suufee yàlla mooy mbubb yàlla mooy tubay yàlla mooy sikkim yàlla mooy socc yàlla mooy yooyu lañ ngay defal yàlla mais doo gis ñuy dund yàlla ci ay màgg ci ay valeur ci ay yëg-yëg yu kawe parce que mënuñu ko egg mënuñu fa egg parce que tâche yi bàkkaar yi dafa tilimal seen ruux ba mënutuñoo taataan leeri yàlla yooyu nee na pour que loolu dañ ba tax nga mën a dékku yàlla fokk nga ni astaghfirullah azim allazi la ilaha illa huwa hayyul qayyum هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا macha allah barakallahu nit bu defee istixfaar yooyu ñu ne déetawaay mu lal ca salaat al fatih اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقلب لما سبق نصر الأخلاقي والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفتح لما أغلق والقلب لما سبق نصر الأخلاقي والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفتح لما أغلق والقلب لما سبق نصر الأخلاقي والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ما شاء الله xam nga salaat al fatih moom mooy li nga xamante ni si mooy médicament bi gën a complet ci médicament yi ruux yëpp mooy salaat al fatih parce que moom moo lay dindil yëpp mooy antibiotique mooy protéine moom mooy ay éléments yi nga xam ne moom la sa yaram soxla sa ruux soxla pour mën a dund. complément d'aliment bu baax. complément d'alimentation bu baax bi. ndaxte ruux day lompañ. day xiif. day ràgg. bu dundul yàlla.
léegi nag bu salaatal faatixi dikkee da koy alimenté allahumma salli ala sayyidina muhammadin il faatixi lima uxliqa mooy li tëjoon ci yow mu nga mun xam-xam yi nga mënuloon a am tijjil nañ la ko bunt yi nga mënuloon egg ci yàlla ubbil nañ la ko bi connaissance yi nga mënuloon jot ubbil nañ la ko sa diggante ak sa borom tijjeeku na ci domaine yépp wala xaatimi lima sabaqa ñu complété la manquant yi nga amoon yi nga manqué woon yi matuloon sag doye di sag waye di yooyu yëpp ñu complété la ko naasiril xaq bil xaq ci nag li mu koy defee mooy élément bi gën a riche muy dëggug yàlla gi ci la koy defee du ko defee ci ay tappale wala ci ay ruumandaat wala ci ay muusante mais ci dëggug yàlla gi la koy defee wal haadi yi léegi nag yonent bi mooy sa guide mooy sa sallallahu alayhi wa sallam mooy nekk sa haadi booy jàng salaatal faatixi yonent bi mooy nekk sa haadi moo tax da ngay tudd turam ndax nafsam nga jël instant boobu booy jàng salaatul faatixi dafa mel ni da ngaa jël nafsu yonent bi sol ko mu doon sa mbubb nga nekk ci moom ndax nafsu yonent bi mooy salaatul faatixi wal haadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaaril azim léegi nag pour sa ruux alimenté wu mun la ñëwaatal ci yonent bi ba tey mais jëlal ruuxam bi yoon mun la demal ci jawhara moo tax bi ngay jàng jawhara doo tudd turu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te moom ngay wax mais doo indi tur wi xam bi ngay jàng salaat al faatiha da nga ni Muhammad waaw allahumma salli ala sayyidina Muhammad parce que ibnu abdallah la rasulillahi la mais bi nga ñëwee ci jawhara yaa ngi ci ruux bi foofu amatul mënatoo ko tudd ndax génn nga ci cadre jëmm ji ak sayyidina Muhammad ibnu kenn léegi yaa ngi ca ruux ba ca ba muy nekk avant lu jiitu nit di am foofu ngay dellu moo tax foofu da nga koy décrire métaphore la loolu abstrait la da ngay rek melal allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati wal yaqutati mutahaqiqati haitati bi markazi lfawmi wal mahani parce que loolu muhammadu rasulullahi alayhi salaam اللهم صل وسلم على عين الرحمة الربانية والياقوتة المتحققة حائطة بمركز الفهوم والمعاني ونور الأكوان المتكونة العالمي صاحب الحق رباني عن فرق الأصداع المدن الأربع المالات لكل متعرض من البحور والأواني ونور كلام الذي ملكت به كونك الحائط بأمكنة المكان اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها رؤوس الحقائق عين المعارف الأقوم صراطك الأسقم اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق كنز الأعظم إفاضتك منك إليك إحاطة بنور المتلسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه ما شاء الله منك إليك alimentation la minka ilayka jógee dellu si waat essence bi moo tax bi Seydi Hadji Malick di tëj ci ñaan nga dégg mu ne haasi hadiyat bi fadlillahi mina ilayka ya rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam minka ilayka la rek moo tax essence boobu suñu diggante ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak suñu diggante ak suñu borom mooy li nga xam ne moo ñuy dundal mooy vrai essence bi mooy vrai alimentation bi yooyu à travers loolu la ci lañ ko amee ci la gàncax gi di dund ci la rab yi di dund ci tudd yàlla ci zikr ci la lépp di dund wax vibration yooyu moom mooy dundal gàncax gi vibration yooyu tey ñëpp gis nañ ni xam nañu avec les expériences de Emeto que ni ndox boo ko jëlee nga jàng ci dara la nga ca jàng dafay am jeexit ca ndox ba tax ndox ba mën a def dara waaw ndox dafa am mémoire dafa am xam-xam ndox day denc xalaat ndox li nga ko wax da koo xam ndox waaw moo tax ngay ñaanal nit ci ndox ti jox mu faj ko nga jël jàng-jàng biir bi metti ëpp jox ko mu naan ko biir bi sedd ci saa si lu tax loolu lan moo tax loolu mën a nekk pourquoi lu tax parce que te li nga wax ay wax rek la ay baat la parce que course yu bi nga jàng ndox mi xam na ko dégg na ko téye na ko moom ndox mi soppeeku na jël benn melokaan boo xam ne dana traité méttitu biir boobu ci course yu bi la ko jëlee loolu c'est des expériences yoo xam ni du ay tâtonnement dañ koo vérifier ba gis ko Emoto benn japonais la moom moo ko vérifié ci lay waxee ni ndox dafa am mémoire mu gis ni boo jëlee benn ndox
mu wax ci ay wax yu ñagas ci ndox mi mel na lu ŋàññi ndox mi critiqué ko jël beneen ndox wayal ko tëggal ko musique après dafa leen di dugal ci benn frigo congelé leen ba mu nekk glace bu dëgër mu génnee ko photographier gel yi muy def day def ay cristaux de gel. et bu ko photographier day gis ni ndox bi mu doon tagg ko way day def ay motifs yu rafet mais ndox bi mu doon ŋàññi day ñaaw jaxasoo. allahu akbar. Emoto ni kon xaaral mu jël ceeb ñànkatang def ci ndox jël ñaar yëpp ci même ñànkatang muti bu def ci ñaari kaas sotti ci même ndox bi benn bi mu ñëw ŋàññi ndox mi wax ko wax yu ñaaw beneen bi mu ñëw wax ndox mi wax yu rafet gitaaral ko tëj ñaari kii denc ko. ñu dem quelque temps une semaine 2 semaines mu ñëw kii ne bi mu doon xas mu fekk mu lakk bu ñuul kukk bi ci des moom continué set wicc weex tàll. ah ilaha mu defaat beneen expérience mu jël benn tool jël benn ndox def ci ñaari mbalka bii mu ñëw ñu gitaaral ko tëggal ko ay musique ndox bii nii du yàgg ndox bi mu ñëw ŋàññi ko saaga ko ah xaaj tool bi ci digg bi arrosé bii genn wàll gi arrosé bii genn wàll gi partie bi nga xamante ni si moom la ñu doon ŋàññi donc fruit dafay yeex a ñëw garab ya ndaw tuuti wex bi nga xam ne nag moom lañu doon gitaaral fruit meññ naat sucré moo tax Emoto ni kon ndekote ndox dafa am mémoire moo tax nag nit di jël alxuraan jàng ko ci ndox tëfli ko ca ndox ma mën a def réaction kon da nga gis ni vibration tout est question de vibration lépp vibration la moom laay wax souvent naan mooy la langage universel de l'univers vibration yooyu ni ngay toogee di dégg nit ñi jàng dafay am ay réaction ci sa cellule yaram ci sa jëmm alxuraan yi ñuy jàng dafay am ay réaction ci sa jëmm zikkër bi ñuy toog naan astaghfirullah ak jawharatul kamal yu neex yi ngay dégg ku ne xam na ni lii boo ko déggee mu am jeexit ci sa jëmm bu positif di nga yëg ci sa bopp ak dal benn sakina moo tax boo xëyee suba julli lal sa mbalaan wasifa ba pare génn da ngay yëg ni da ngaa bees tàq da nga am force da ngay am kattan donc zikr yooyu vibration yooyu nga xam ne mooy dem ci 432 hertz yooyu ma la fi doon wax nga xam ne moo ñuy yóbbu ci loolu mel ni musique nga xam ne 432 hertz la mooy li positif nga xam ne alam bi yëpp gàncax yi garab yi picc yi rab yi fas yi ñëpp dañuy émettre benn fréquence de 432 hertz mu tolloog li nafsi 432 la donc dafa tolloog bakkan mais bi nga xamante ni si moo tax bu ñu jouer benn instrument wala picc bu sab wala nga jàng alxuraan dafay émettre benn fréquence de 432 hertz loolu moo tax mu mën a apaiser nit loolu moo tax mu mën a trembler yaramam loolu moo mën a tax mu dawal ko léegi nag xeex boobu jëmm jooju la yàlla bëgg a defar ruuxu nit kooku ba tax mu indil ko nag jumtukaay yëpp mais corps nekk ci benn boo xam ni ak rôle bi muy joué. ndax liy faj ruux dafa bare ay formes yu bokkul. macha allah lu ci nekk ak la koy faj. am na ci loo xam ni corps moo koy def ci moom. am na ci loo xamante ni jàng alxuraan moo koy def ci moom. am na loo xam ne zikr moo koy def ci moom. am na loo xam ne li tax yàlla créé ay jaamu yàlla yu bare bu ci nekk jeexit bi mu am ci nit ki bokkul ak bi ci des. ok am na feebar yoo xam ne feebaru ruux yoo xam ni julli rek moo ko mën a dindi. julli rek leneen du ko dindi feebaru xol. yoo xam ne julli rek moo ko mën a faj. am na feebaru xol yoo xam ne zikr rek moo ko mën a faj. am na feebaru xol yoo xam ne dem jàkka kese moo ko mën a faj. am na yoo xamante ni si seeti mbokk rek moo ko mën a faj. mais comment le savoir. nit bu demee bu duggee ci jàkka di julli nga gis muy wonk am na feebaru xol buy faju xam nga léeg-léeg gis ko xam bu duggee ci jàkka buy rukkoo da ngay dégg mu ne mu mel ni ku wonk buy siggi da ngay day sonn day yàkkamti julli gi jeex mu génn jàkka ji. waaw instant boobu dafa am lu ñuy xacc ci ruux bi lu ñuy dindi loo xam ne sujjóot ci biir jàkka moo koy dindi mais du ko yëg mais bu saxalee ko nit dem loolu dafay dañ au fur et à mesure dafay nekk à l'aise. effectivement. nit bu commencé di zikr léeg-léeg dafa yëg day diis ci moom bu commencé nga jël limu istixfaar nangam par bis commencement bi day diis mais da nga dem saa gis mu oyof ci yow yomb. ce n'est pas question de parce que da nga koy répéter chaque jour déedéet parce que dafa am lu mu xacc ci lu mu dindi lu doon bloqué. loolu la teggi mel ne comprimé booy naan tout le temps. ba mu faj bu jeexee rek da ngay wér. nga wér. boo koy naan xam nga am na bàkkaar sax yoo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bàkkaar yoo xam ne istixfaar du ko dindi. déedéet. salaatul faatiha du ko dindi. déedéet li koy dindi mooy nga génn dem utal sa njaboot dund. dundee ko mooy tax bàkkaar bi wàcc. ala kulli xaal. kon doon la loolu lu ne lu déggable la. am na ci loo xam dox mbokk. génnee zakat. génnee azaka. am leneen ak leneen moo tax yàlla indi formule yu bare yooyu sinon yàlla mënoon na jël benn forme jaamu yàlla rek nee na jëlee julli rek mais li tax mu diversifier ko noonu. kon li aj màkka di def koor du ko def. déedéet li aj màkka def du ko def. aj màkka rek moo ko mën. ku nekk ak sa mission. am na loo xam ne aj màkka rek moo ko mën màkka ngay dem tawaf ko mu xacc la dëggantaan am na lu mën a dindi ci yow loo xam ne loolu rek moo ko mën a dindi. d'accord. Moulay Imaam da nga amoon question. jërëjëf. waaw. célibataire bi muy woo pour mun ko privé ci wàllu maanaam
waaw effectivement parce que bu fekkee ni nit ki célibataire bi mbiru bakkan bu sawar bakkan bu sawar xale bu góor bu nekk góor nekk mbërum làmb sawar dafa mel ni imam question bi il paraît que sa micro kiiwul woon xaaral ñu xoolal ko micro waaw léegi waaw anatanda micro bi di ñëw waaw dafa ne waa ji da ko laaj bismillah c'est bon vas-y imam lan moo tax maanaam ñuy digal célibataire muy woo pour mën ko privé ci maanaam ñu tuddee wàllu sexe maanaam lan moo tax ñuy digal célibataire bi muy woor pour mën ko maanaam privé bakkanam ci wàllu sexe xam naa sax peut-être hadis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci maanaam yéen sama jeunesse xeet maa ngi leen di dénk ci takk soxna ku ko mën ku ko mënul nag fa alayhi bis sawm fa innahu wija xëy na loolu la bëgg a laajte lan moo waral daal ci wàllu ruux ñuy digal célibataire bi muy woor ngir mën a maanaam muccal boppam ci tentation wu sexe ak yu demee noonu macha allah dëgg la xam nga jeune bi nga xamante ni si dafa nekk xale bu góor toll ci digg kàttanam waaw amul soxna waaw bakkan bi fëx waaw ba tax loolu di nekk ci xolom guddeeg bëccëg waaw bakkan bu sawar la bakkan bu am kàttan la bakkan boo xam ne looloo ko yóbbu ci loolu la kooku boo ko woorloowee coono boobu nga koy charge moo tax mu xaw a teggeeku mu allégé tuuti envie boobu nga xam da koy am mais valable pour tout le monde am na ko xam dana woor ba xotteeku du changé ci moom dara. maa la wax li du valable pour parce que bokkul. am na koo xam ne woor terewu koo xel mi dem ci loolu. non. tiit waay. gis nga jamono yonent bi. sallallahu alayhi wa sallam. boobu loolu rek la woon. boobu ñooñu problème boobu rek la ñu amoon. mais bu dee nit tey ñun dañu am beneen problème bu bokkut ak boobu. wóo. dañu am beneen problème boo xam ni. problème mu dundin la. mooy nit ki dafa ñëw ci àddina dafa juddu ñu tegal ko sexe bi imam wax léegi partout. te ji maanaam nit ki bu xale bu juddoo rek bu amee juróom-ñaari at rek. waaw ñi ngi déclenché ci moom sexualité. ah bon waaw ñu ngi ko ciy jàngal di ko ci former bu baax a baax ci façon bu gën a garaaw te duñ ko yëg waaw parce que dañuy fexe ba lu mu xool sexe la affiche yi publicité yi boo gisee looy gis panneau publicité yi looy gis ay bu dee góor ay dënn yaramu neen muscle bu dee jigéen ay cër yu doy waar. la góor gu doon wax naan man de xaw ma naan boisson lu ci jar taatu neen fekk boobu dafa gis ñuy publicité benn boisson nekk ci place bi sol ay seen sol yooyu rek di naan mu ne man de xaw ma naan boisson lu ci jar taatu neen waaye publicité la donc nga gis ni noonu ñu partout la buy seetaan télévision waaw tuwaay dañ koy defal benn film boo xam ni parce que dañuy am ay film yoo xam ne pour loolu la pour propagande jëme ci lu mel noonu la film boobu day ngay gis moom xale buy toog di ko seetaan day gis ku góor ki ku jigéen kii di daje souvent gis bu ñëwee dajale mel ni kuy bëgg a fóonante ngeen baal ma mais bu ñëwee ba jub ba nga xam ne loolu rek a ci def rek dañ koy dagg gis nga loolu ñu ko dagg boobu ñu koy dagg moo gën a garaaw sax ñu eggali woon ko ahadi waaw tout téeméeri junni yoon boo ko eggalee rek day da am na fu mu ko classé day banaal ci moom waaw mais boo ko daggee foofu nag imagination mu nga déclenché léegi day xalaat la lii lan la ilaha illallah da koy jox benn plaisir boo xam ni amu ca ba tax mu génn di ko wëri da ciy imaginer benn plaisir neexaay bi mu ciy imaginer nekku ca bu demee du ko ca fekk mais noonu lañu xam nañu fii nga dagg ko fii moo gën a dangereux foofu nga bàyyi ko mu gis ko ba egg ba mu jeex ñu wan ko léeg-léeg ku góor ku jigéen ñu mel ni kuy bëgg a sëy dem ba ci dernière seconde yooyu rek ñu dagg ko foofu bu ko defee xale bi xel mi tukki na léegi nag day imaginer lu extraordinaire loo xam ne dans la réalité lan mooy xew après waaw lay xew plaisir ba mu ciy xalaat ci xelam ci dëggantaan mënu koo am léegi xelam da ko yóbbu fu sori foo xam ni ci bu demee ba def ko du gis du am satisfaction bi xelam doon làmbatu du ko am mu wëri keneen ni kon du kii dem ci ku gudd ka du loolu dem ci ku gàtt ka du loolu dem ci ku ñuul ka ku weex ka du loolu mu génn gaam ni kon naa dem ci ngeen baal ma ci moroomu góoram mu indi góor jigéen loolu mooy day yóbbu nit ba foofu ay vice la daal ay quête de plaisir la dafa am plaisir booy làmbatu bu existé wul nit ki instant boobu day wër benn plaisir boo xam ni existé wul dans la vérité dëgg amul ci xel mi rek la am ci imagination la am satisfaction bi mu bëgg ci imagination la am mais amul ci dëggantaan
léegi nag moom da koy jéem a wër di ko làmbatu fu mu dem du ko daj fu mu dem du ko daj fu mu dem du ko daj ba mujj gi muy dugg ci yeneen gaab yeneen cadre moo tax da ngay gis nit ñoo xamante ni si ñu am ay moyens lañu ñu am ay alal lañ mais da ngay dégg ñooy def yu mel noonu ñu naan la dañuy violer ak dañuy jëflanteeg ñeneen ak da mujj gi dañuy jënd machine ak ay appareils yu kenn xamul parce que li muy làmbatu ci xel mi ci plaisir existé wul. du ko daj mukk amul ci àddina ci àllaaxira rek la am mais ruuxam xam na ko parce que ci dëggantaan am na ci yowmal xiyaam am na fa ci aljanna am na fa mais fii ci àddina amu fi. léegi nag noonu la ñuy déclenché xale bi moo tax nag kooku nag soif boobu mu am bëgg googu mu bëgg munu ko loolu munu ko satisfaire ay wooral du ko réglé. macha allah kooku ay wooral du ko réglé xaaj. waaw. tabarakallah